yu ma cité mu am ay condamnation yu méngoog moom condamnation biñ ko condamné li ci wuute rek mooy xaalis biñ ko daan organes yooyu ñu ci daan kenn ki 10 millions la moom 200 millions la li tax mu nekk 200 millions mooy baatam fa mu egg tey baatu organe boobu eggu fa te bu ngeen xamoon loolu li muy def ci ñun man tey jii nii fépp fu may liggéey wax jooju bu génnee je suis obligé ma génne décision tribunal bi je suis obligé ma joxe rapport Cour des comptes pour wax leen ni que ay sos la yoon àtte na ko ba pare. yow nga tuumaal bàyyi jàmbur fenel jabaru jàmbur fenel askanu jàmbur fenel njabootu jàmbur tey nga continuer di wax parce que loolu dañ la cee daan mu teelaa doon candidat tey nga bëgg a taxaw jàkkaarloog sénégalais waroon naa am kersa def ko waroon naa am kersa tuddaat ma mais def maa tudd bu ma tudd loon xëy na du ma wax mais def maa tudd ba pare di junju naan ay damaa daw di junju di wax man toog naa juróom benn weer Sénégal toog di xaar tukki naa lu mat juróom ñetti yoon bañoon naa ba bu may tukki volu 14h 17h yi laay jël pour di jaar di jóge sama kër di dem aéroport bëccëg lii moom weesu na géew gii weesu na rabat d'arrêt bi confirmé na ko amul élément nouveau amul diffamation la diffamation yoon fukki fan la may nga indi preuve amul preuve ndax li muy wax mënta nekk du indi preuve parce que mënta nekk tey mbébétam mooy wan sénégalais yi ne que waaw la ma waxoon am na gis ngeen ay yow moo 29 milliards la ma jiiñ Babacar dafa toog ci kanamu penc bi mu ni moom yor na rapport ci téléphone am veille bi ñuy dem procès mu génne enveloppe sol grand bubboom sol mbaxanaam jàkkaarloog moroomi doomam jàkkaarloog ay moroomi jabaram jàkkaarloog ay moroomi papam ay jàkkaarloog ay moroomi yaayam jàkkaarloog askanu Sénégal ni leen suba ñu dem ma déposer lii wax ji jeex ñun ñëpp ñu xëy dem tribunal moom mu xëy di jaaraantoo ay université naan fii laa jaar ak fee laay jaar bañ ko gàddoo ba indi ko mu taxaw ma taxaw dama ni juge bi kii bu génnee firnde yi bu ma ñibbi ñu ni ko ana firnde yi mu joxe ne certificat médical ni moom dafa feebar gestu xool ma ci ay bët ma xool ko ci ay bët ma am lu ma ko wax mu daanu di xam-xamlu mooy ba ngeen gisee ñu tàllee ko ca taabal ba docteur bi di ko bindal certificat médical du ma daw du ma daay ci dëgg laa nekk waxoon naa ko ni que te jamono jooju ni que egg nga ci daj dëpp bi bii yoon nag eggaat nga ci daj dëpp gi. xam ngeen yàgg naa dugg ci samay commentaire dafa gis ñu naan ma Moussa nuyoo nga ba pare te man yàgg naa leen wax ne asalaamaaleykum sama gars yi tey nuyoo ma yàgg naa leen koo wax ba sonn ngeen ne man nuyoo naa léegi nag tey da ngeen xool ba xam di ngeen gis sama làmmiñ bi ma wax leen ci asalaamaaleykum ngeen xool ba xam di ngeen dégg ma nuyu leen tey nuyoo ma tey damaa nuyoowul parce que xam la moo tax nuyoo ma Mbaye Prodac président Ousmane Sonko moo ko tudd ci làmmiñam bi gis nga tudd gi ko Ousmane tudd Sonko tudd kontaan loo na ko bégloo na ko jox na ko mbégte moo xam ne nii fi mu toll nii moom lay wër di savourer nii maanaam day mbégte ci mbégte ci bég day bég ci tudd gi ko Ousmane Sonko tudd te xamoo ne sa musiba la ndaxte moom mu ngi wër fi mu toll nii di dem na ci Aïssatou Diop Fall barki démb tey mu xëy dem ci Babacar Fall nee na Ousmane Sonko daan yi nga xam ne moom la ko justice daanoon moo tax képp ko wax day dem génnee décision si justice bi wax léegi yow da ngay génnee décision si justice moo daan Ousmane Sonko ne ko yow moom moo la tooñ moo la waxal lu dul dëgg Ousmane Sonko da laa war a jox 200 millions yow nee nga dawuloo waa léegi yow looy xaar pour ñëw jël si sa 200 millions yooyu looy xaar doo ñëw nga jël si sa xaalis 200 millions ak fi réew mi tool doo ñëw jël sa xaalis loo tax nga toog foofu yow fi mu doon nii yow maanaam ñàkk jom gi nga ñàkk jom weesuwul ñu daan la ñu daan nit ki ci seen dossier yow ci dossier boo xam ne ñëpp xam nañ na mu demee ñu ne yow nit ki dalaa war a fay 200 millions yow nee nga yaa nekk ci dëgg looy daw nee nga daw ñëw jël sa xaalis sa waay 200 millions yi boo ñëwee bu la ko Ousmane Sonko joxul ñun patriotes yi ñun ñooy cotiser te xam nga loolu mën nañ ko cotiser ci benn 2 heures de temps yow xam nga loolu 200 millions mën nañ ko cotiser ci 2 heures de temps ñu jox la sa xaalis ñëwal mais doo toog ci àll ba nag di dugal ay vocal ak di yónnee ay message ñu lay fay sa xaalis ñëwal jël si sa xaalis bu fekkee yow yaa nekk si dëgg xam ngeen manque de sérénité bi nekkoon ci ñi nga xam ne ñooñu jiite woon dafa wàll si dem ba ci suñu justice bi ndaxte justice bu ñàkk a sérieux weesuwul lii nii nee ngeen dossier bii daan yi ñu ci daan Ousmane Sonko maanaam da koy teree bokk ci ay élection yi di ñëw loolu ngeen wax te yéen ngeen jëlaat mbir yi nga xam ne moo fi xewoon yëpp ngeen dem amnistie ko ñoom ñu jugoon pour abroger seen loi d'amnistie boobu noonu justice bi taxawaat bañ kon ça veut dire que yow
daan yi ñu daanoon Ousmane Sonko ci sa dossier sax yow fi mu toll daan yooyu niil na mais comme yéen a ngi sukkandiku ci loolu ndax ay affaire rabat d'arrêt ba léegi nee ngeen daan yi mu ngi exister ba léegi kon da ngaa war a ñëw nga jël si sa xaalis benn ñaareel bi ci topp justice bi fi nekk bu dee justice bu sérieux la bu dee daan yi ñu daanoon Ousmane Sonko tey mu ngi exister ba léegi waa léegi ñoom justice lu ñuy xaar pour saisir Ousmane Sonko mu jox la sa xaalis yow lu ñuy xaar pour saisir ko moom mu jox la sa xaalis lan la ñuy xaar ñoom waa justice xam nga lii ñàkk sérénité mënu ko weesu Ousmane Sonko du bokk ay élection yéen seen soxla yëpp seen problème àdduna yëpp mooy Ousmane Sonko 2029 du bokk ci ay élection kay tere Ousmane Sonko bokk ci élection 2029 yàlla suñu borom képp moo mën a tere Ousmane Sonko bokk mais du mbindaa fon bu yàlla sàkk ngay dox ci kaw suuf si ku mën a tere Ousmane Sonko bokk ci ay élection 2029 incha allah amul kooka nag waajur wa ka war a jur juddoogul ki ka mën a teree bokk ci élection yi 2029 incha allah buñ ca eggeeg jàmm ki kay teree bokk waajuram moo juddoogul loolu nag ay wolof yu leer naññ la xam nga réew mi dafa ab yabaate gu métti dafay am léegi da ngay wax ay wolof yu leer naññ ñu naan la da ngaa saaga da ngaa lii te li ma wax ay wolof la dama bëgg mu leer kii tere Ousmane Sonko bokk waajuram wu jigéen juddoogul kon xam nga loolu leer na waaye juróomu jigéen wa nga xam ne moo ko war a jur pour mu ñëw tere Ousmane Sonko bokk kooku juddoogul kon dèjà loolu li ma la bëgg a tënk rek ci wax ji mooy Ousmane Sonko ku dul yàlla suñu borom mënoo ko teree bokk ci ay élection yow nag bu fekkente ne ni da nga bëgg a taxaw nga ne yow yaa nekk ci dëgg da nga waroon a toog ci biir réew mi yow réew mi fi nga juddoo fi nga yaroo fi nga màgg xaw ma sax fi nga juddoom déet leeru ma mais yow sénégalais nga ci li ñu mën a wax 2012 fii nga doon taxaw di jàppanu ci ay barrière assemblée nationale nekkoon benn faqir donte ne faqir du aw xas sax waaye yoroo woon dara nga jiki-jiki de 2012 à 2024 nga nekk fi multimilliardaire nee nga da ngaa kiling da ngaa jub da ngaa set nga ne Ousmane Sonko daf laa tooñ dalaa def lii dalaa def lee daan nañ ko mu war a tëdd kaso amnistie ñëw tax tëddul kaso dèjà amnistie bi moo ko teree tëdd kaso léegi mu war laa jox 29 milliards nee nga sa dëgg googu ci nga sukkandiku ba léegi ñëw nga jël sa xaalis sa mbokk mi nga xamante ne nii moom nga doon àndal di def say toj-toj muy Pape Malick Ndour moom mu ngi takk lam ci tànkam lam biñ ko takkal ci tànkam lan moo tax ñu takkal ko lu tax ñu takkal ko lam xam nga lan moo tax ñu takkal ko lam parce que li nga xamante ne nii mooy dossier bi Ousmane Sonko doon wax ne rapport de la épingle yow ngeen taxaw jaay ko ci doole ba mandat ba dóor ko ci ay kasoog yooyu mënut a wax dossier boobu ci lañ jàppee Mame Mbaye Niang astafurlah ci lañ jàppee Pape Malick Ndour ci lañ ko takkalee bracelet électronique yow ci sa jëm boobu bu fekkee yaa gëm ne yaa ngi ci dëkk da ngay ñëw asgor du daw asgor du sàqi asgor du dellu ginnaaw dem ba ca àll ba toog fa nag di woo ay soi-disant journaliste yi di dugal ay vocal ak di yónnee ay audio sa waay da ngay ñëwal ci réew mi Ousmane Sonko ba muy xeex ak yéen dafa taxaw fii la taxaw jàkkaarloog yéen Ousmane Sonko bu ko neexoon mu génn réew mi de dem toog fële di joxe ay instruction am te bu boobaa ndigal lu mu joxe dañ koy appliquer mais déedéet demul fenn fii la toog jàkkaarloog yéen di ko gatsa ak yéen ba jële leen fi ñenn ñi mu sànni leen Canada ñenn ñi mu sànni leen Maroc ñenn ñi jël yoonu géej gi est-ce que amu ci ñoo xam ne sax gaal yi lañ jël bi ñuy génn réew mi mais kooku dafa toog ci réew mi samp jàkkaarloog yéen Ousmane Sonko boo leen ko fi bëggee jëlee da ngeen di am fitu jàkkaarloog moom ñëw leen ci réew mi te ngeen bàyyi di yónnee ay journaliste ak ay chroniqueur rek ay yenn booy tiktokeur ñu leen di waxal seeni soxla dee leen am courage ñëw taxaw samp bu leen ragal kaso bu leen ko ragal Ousmane Sonko daf ba muy wootee daf ne ragalul kaso ragalul dee te képp ku ragal ñaar yooyu bul ànd ak moom yéen nag benn ci ñaar yooyu ñemewoo leen ko ba pare bëgg fee jële Ousmane Sonko mënul nekk de bu leen bëggee kaani da ngeen di ñeme akara ñëwal jël si sa xaalis moo gën sa yi ngay def Ousmane Sonko nag tudd gim la tudd wax dëgg yàlla man jër woon mu lay tudd quoi parce que déjà yow yaa ngi kontaan ci biir tudd gim la tudd nii ndax mbooloo mu toll noonu kuñ fa tudd saw tur rek mooy defal nañ la promotion bu réeréeréer xam naa ne nag mbégte moomu nga amee moo waral nga taxaw fii di woote ci ay rajo di am looy wax mais ñëwal nee nga dawoo ñëwal yow ci réew mi nga dëkk xanaa réew mi am nga fi ay mbokk nag am nga fi kër wala nga am fi matériel wala am nga fi dara doo ñëw ngir yàlla ñëwal dawoo ñëwal yow da ngaa neex. rapport musul am muy bu IGE bu IGF
mu leneen. rapport boobu am na mooy premier rapport man boog Mame Mbaye Niang bi ma gis waaye comme que nee nga. waaw Alaaji Moussa fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kàttan ca sansa fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam waxtu ko takkee masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray na néew kàttan du nekk ci yow ndax fas xam nga fas dafa yéeme ndax man la biirun baaroon sasas xin mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la te jat ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee ñu ngi ko doonnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba ñu ngi ko doonnoon ca Mbàkke Kajoor fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatug néew kàttan sëñ bi fa boog fas jox ko fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki